Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la guy yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñiy déglu dañuy gis ci àddina ni fi nit di dunde ñiy góor ak jigéen ñu wuute lool ci aada wuute ci diine wuute it ci melo bu yàgg ba tey nit a ngi jéem a xam lu waral lii ci biir nit ñi ndaxte nit daa bëgg xam lépp lu ko wër ba xam nan lañu sàkke nit ndax yow it dina la dal ngay laajte laaj wu ni mel. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. baa jaama nga am. jàmm rek. laaj gi mu leen bëggoon laaj tey mooy na xam nga kan moo sàkk nit. ah Mohamed de moo sàkk nit. naka la sàkkee nit. ah ah ni mu sàkkee nit kay moom moo ñu sàkk daal. waaw moo ñu sàkk ci àdduna xam naa en tout cas daal moom moo ñu sàkk daal pour ñuy dawal yërmande ci doomu aadama waaw te bañ a tegg yoon bi am diiñ te yaru dégg suñuy waxi kilifa dégg suñuy wax fi toll yi moom lu la yar mayul leneen mënu la koo may ci àdduna. ok ban nit la njëkk sàkk góor wala jigéen. góor la njëkk sàkk ci àdduna te ci jigéen. naka la sàkkee góor. ah nan la sàkkee góor. yaa may laaj lu garaaw nag en tout cas daal góor la njëkk a sàkk daal ko jigéen moom. waa lu tax mu sàkk jigéen. jigéen ci maam Adama ak Awa la jóge waaw ci maam Adama ak Awa la jóge. bi mu leen sàkkee ba pare góor ak jigéen lan la leen sant. maanaam lan la leen sant ñuy doxal yoon tey def yoon. ok jërëjëf soxna si. jërëjëf. salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. baa jaama nga am. sant Cheikh Ahmadul Kabir ak Serigne Samb bu wér a wér. sëñ bi li mu la bëggoon laaj mooy kan moo sàkk góor. góor moom suñu borom moo ko sàkk moom mi nga xam moo bind ñëpp moo ko sàkk. naka la ko sàkkee. waaw xam nga góor moom suñu borom bi mu koy sàkk tàggu ci kenn te néewul kenn nii laa koy sàkkee kooku suñu borom la mbiri boppam la moo ko amal. naka la sàkkee jigéen. waa jigéen moom mi ngi ko génnee ci faaru càmmoñu góor moom nga xam ne mooy suñu maam Adama suñu borom mi ngi ko génnee ci faaru càmmoñu góor boole leen ñoom ñaar ñu nekk ci biir àjjana. waa léegi lu tax mu sàkk jigéen. waa sàkk dina jigéen ngir pour mu wettali góor premièrement ndax nit góor dong mënul dem sans jigéen mais jigéen dong mënul dem sans góor mais kooku moom suñ borom mi nga xam te ni moom moo ñu sàkk daf leen sàkk leen ñoom ñaar pour boole leen ñu mën koo jaamu. bu mu sàkkee góor ak jigéen ñaata góor ak jigéen la sàkk ci jàlbeen. waa bi muy sàkk nag moom bind na Adama ak Awa waa xam naa ne daal moom foofu la mbir mi daal moom tàmbalee daal moom ñuy ànd doom mën a juddu. léegi bi mu leen sàkkee ba pare lan la leen sant. pour ñu jaamu ko. waaw. jërëjëf sëñ bi. salaamaaleykum soxna si. aleykum salaam. baa jaama nga am. jàmm rek. li mu la bëggoon laaj tey mooy kan moo sàkku góor.
góor yàlla subhanahu wa taala moo ko sàkk. lu tax mu sàkk ko. lu tax mu sàkk ko. ah. naka la ko sàkkee. mu ngi ko sàkkee ci ndox ak ban. naka la sàkkee jigéen. jigéen mu ngi ko sàkkee ci faaru góor. lu tax mu sàkk jigéen. yàlla mu ngi sàkkee pour ñu koy jaamu di topp ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem mu ngi sàkkee daal ci barke Seydina Muhammad. ñaata góor ak ñaata jigéen la sàkk. yii loolu moom nag xaw ma ko nag waaw. bu mu leen sàkkee ba pare lan la leen sant. mu leen sant pour ñu jaamu ko waaw pour ñu jaamu ko ak pour ñu mottalante ku nekk leew moroomam waaw. ok jërëjëf soxna. waaw jërëjëf sëñ. yàlla sopp nanu te bëgg na nu xam ni mu sàkkee nit. nettali bi mu ngi nekk ci téere bu jëkk bi ci tawret bi yonent yàlla Musa bind. téere bi ñu ngi koy wax téere njalbeen gi. dinañu jàng ci téere njalbeen gi ñu jële ko ci saar bu jëkk bi ci aaya 22 mu ni noonu yàlla sàkk nit ci melokaanam ci melokaanu yàlla la ko sàkk mu sàkk leen góor ak jigéen. saar ñaar. noonu asamaan ak suuf ak li ñu ëmb lépp mat. bésub juróom-ñaareel ba fekk na yàlla matal liggéeyam mu dallu nag ca bésub juróom-ñaareel ba gannaaw ba mu liggéeyee loolu lépp. yàlla daldi barkeel bésub juróom-ñaareel ba def ko bés bu sell ndax da caa dallu woon gannaaw liggéey ba mu sàkkee lépp. cosaanal asamaan ak suuf. yàlla dugal na nit àjjana jox ko ndigal. lii cosaanal asamaan ak suuf ba ñu leen di sàkk mooy lii. bés ba yàlla aji sax ji sàkkee suuf ak asamaan genn garab nekkagul woon ci kaw suuf te genn gàncax saxagul ndaxte booba yàlla aji sax ji tawagul te nit kuy bay amagul. waaye mbënn di balle ci suuf di tooyal fépp. noonu yàlla aji sax ji mool nit ci pënd suuf sol ngelawal dund ci paxi bakkanam nit daldi doon boroom bakkan. naka noona yàlla aji sax ji jëmbat tool ca biir àjjana fa féete penku ba tàbbal ca nit ka mu bind. yàlla aji sax ji nag saxal ci suuf lépp luy garab gu meññeef ma rafet te neex a lekk. mu defit garab gay tax a dund ca digg tool ba moom ak garab gay tax a xam lu baax ak lu bon. yàlla aji sax ji nag jël nit ki tàbbal ko biir toolu àjjana mu di ko beye ka sàmm. yàlla aji sax ji sant nit ki ne ko mën ngaa lekk ci mbooleem garabi tool bi waaye bu lekk ci garab gi tax a xam lu baax ak lu bon ndaxte bés boo ci lekkee kat li wér mooy fa ngay doxe dee. yàlla aji sax ji daldi ne wéet baaxul ci nit kon dinaa ko bindal ku koy jàppale te jekk ci doon wéttalam. loolu fekk na yàlla aji sax ji sàkk ci suuf njaa àll yépp
ak njanaaw yépp daldi leen indil nit di seet nu leen nit di tudde te tur wu mu leen jox muy moom. ba mu ko defee nit kooku di aadama tudd jur gépp ak picc yépp ak rabi àll yépp waaye fekku ca ku koy jàppale te jekk ci doon wéttalam. bi loolu amee yàlla aji sax ji nelawloo aadama nelaw yu xóot. ba muy nelaw nag mu rocci genn ciy faaram fàtte pax ma aw suux. yàlla aji sax ji bind jigéen ci faar gi mu jële ci aadama indil ko ko. aadama ne tonet daldi ne waaw kay nag kii moo bokk ci sama yax ak sama suux. dees na ko tudde jigéen ndaxte ci góor lees ko jële. looloo tax góor di teqalikook ndeyam ak baayam ànd ak soxnaam ñuy kenn. ku góor ki ak soxnaam ñoom ñaar ñépp yaramu neen lañu defoon te amuñu ci woon genn kersa. ci ginnaaw bi ñu dégloo nettali bi ay laaj a ngi nii yu ñu war a tontu. laaj bu njëkk bi naka la yàlla sàkkee nit? yàlla mu ngi sàkk nit ci pëndu suuf si nooy ci paxu bàkkanam jox ko dund. ñaareelu laaj bi ci yan fànn la yàlla sàkk nit mu mel ni moom? yàlla may na aadama xel muy xalaat ak xam yàlla ak ruux buy dund ba faaw. ñetteelu laaj bi kan moo tax yàlla sàkk toolu ajana? yàlla sàkk na toolu ajana ngir aadama. ñeenteelu laaj bi ca biir toolu ajana ñaata garab la aadama mënoon a lekk seeni doom? aadama yàlla mayoon na ko mu lekk garab yépp ba mu des genn. juróomeelu laaj bi lan la yàlla wax ne dina am su aadama lekkee doomu garab xam lu baax ak lu bon? yàlla waxoon na aadama su lekkee garab gi dina dee. juróom beneelu laaj bi lu tax yàlla sàkk jigéen ji? yàlla sàkk na jigéen ngir mu ànd ak góor te dimbali ko. juróom ñaareelu laaj bi ñaata góor ak ñaata jigéen la yàlla sàkk ca njalbeen ga? yàlla sàkk na genn góor rekk ci pëndu suuf gannaaw gi mu sàkk genn jigéen ci faaru góor gi. juróom ñetteelu laaj bi lu tax góor gi ak jigéen ji rusuñu woon te ñu ngi defoon yaramu neen? ndax xamuñu woon lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. juróom ñeenteelu laaj bi lan la yàlla wax aadama ak awa ñu def ko? yàlla wax na leen ñu am ay doom te tasaaroo ci àddina yilif ko. ci ginnaaw bi ngeen tontoo laaj yooyu ba noppi yan melokaani yàlla lañu gis ci nettali bi ak naka lañu wone melokaani yàlla yi ci nettali bi? ñetti melokaanu yàlla lañuy ràññee ci nettali bi. bu ci njëkk yàlla mooy borom doole. yàlla ci pëndu suuf la sàkke aadama sàkk awa ci faaru aadama. ñaareel bi yàlla dafa jub. yàlla sàkkoon na aadama mu mel ni moom amul woon benn baakaar. ñetteel bi gépp mbaax mu ngi jóge ci yàlla. yàlla wutaloon na aadama àndandoo bu baax. yàlla may na aadama ak awa gàncax yépp ngir ñu lekk. yàlla wutal na aadama ak awa tool. yàlla may na aadama mu yilif lépp li mu sàkk. yàlla ak aadama juboo woon nañu.
su nettali bi bawoo fa yàlla lan la yàlla bëgg nga def ko ci sa dund. yàlla xamal na ma ñun ñépp benn lañu ndax ñu ngi jóge ci doomu aadama ak awa amul xàjj ak seen. war naa sàmm sama dëkkuwaay ni ko yàlla jàngale ci biir waxtaan wi. ñi ngi leen di gërëm yéen ñépp ñi doon déglu te di ñaan yàlla mu may ñu ndajek jàmm beneen yoon dinañu gis naka la bàkkaar duggee ci àddina. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. su ngeen amee ay laaj woo leen ñu ci numéro yi 339540488 ma baamtu 339540488 wala ngeen yónnee nu ab bataaxal ci adresse email capgdw@gmail.com capgdw@gmail.com na leen yàlla barkeel. Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu